Hello guys, na ngeen def? So tey panket laa leen ese. So suma waree defa panket bi danga am sa foring, def sa foring sa bool bi, then nga def sa yeast bi. So ñaari packet of yeast la use because of amount of foring bu nekk di use. Then nga def sa sukur bi, then sa cinnamon ground bi. Then danga def lu em rek, then def sa vanilla essence bi. So ko amul ke is fine, waaye nekkut compulsory. So then nga mix ko, then nga def sa xorom, nga def tuuti xorom pour mu mun a taste foofu noonu. Then soo pare mun nga use either meew or ndox bu tànga, waaye dafa war a nekk something warm. So man meew laa use because dafa neex. So soo pare nga yëngal ko. Ngali bi nga xam ne amul benn donja foofu noonu nga satisfy ne yëngal nga ko nag ba mu pare, den nga soog a muur foring bi boo mix ak foil wala cling film boo am, den danga ko bàyyi for an hour or 45 minutes. Am na ñu ko dee bàyyi mu gën a yàgg loolu sax. So soo paree soo ko ubbi di nga gis ne foring bi rice na. So soo paree nag mun nga start sa frying bi, def sa dilim warta tànga bu baax nag, like low heat la war a nekka. So soo paree danga ko scoop bu nga mun a am like that round shape of pancake bi nga bugga. Ida danga use ndox sa loxo bi or diwlin. So soo paree nga scoop sa pancake bi def ko si diwlin bi. Diwlin warta tànga nag, low heat la war a nekka, low heat nga gis mun a fry bu baax ba pare mu mun a ñor si biir. If not dafa xum ba pare du ñor si biir. So soo paree danga ko nekka di toon nag pour yëpp mun a round sides yëpp mun a ñor nekka golden brown color bi nga bugga. Then pancake bi soo paree dina brown, dina nice, dina rafet. Guys, low heat la war a nekka. Nga am sa pancake bu neex, nga gis mu nga ko njogonaan si ngoon wala mu nga ko lekka suba for breakfast. Very easy recipe guys, ba pare dafa gaaw ba pare yomba tooga. Thank you for watching guys. Make sure you like and follow. See you guys later.